dal len ak jam ci sen chaîne bi ñuy wax MBS TV bu len faté abonner aimer et partager MBS TV la chaîne pour tous wa ndaysan madame la maire ñu nonu di ñew la délégation du maire ajaratu nday mbay bu baax mi la marraine du jour ay dugu sel ne dugu sel yow la nuy xaar gude du tax nga war mbam domi gor nga war na ñepp aw lolu ay way ne gude du tax nga war mbam ay way ne dugu sel yaay dugu sel yow la nuy xaar yow gude du tax nga war mbam domi gor nga war na ñepp aw lolu way boole len ci loxo yi ay way ne gude du tax nga war e way ne madame la maire yow ko sopp may ma sa loxo ne madame la maire sen marel dal ñaw na ci kam wa gude du tax nga war mbam domi gor nga way na rir way xana enseignant yi dañu febar tay acci way e way ne taccu len ko mu neex nara ndax ta tal tal ne grumbal anda ki tama wa gude du tax mu war mbam domi gor la way ana loxo loxo yi loxo yi gude du tax mu war e way mbay na lak sa boy xam nga sama way domi gar mi nga ne xolal madame la maire ne xulena wa wallahi wa ana ñi ko bëgg ana ñi ko bëgg ye les élèves ana ñi ko bëgg bu dé du tax nga war mbam domi gor nga dugu sil e way ne gude du tax nga war e way ne yaay ndey ji yaay ndey legi yow mat nga ko yow ya ñaku lo jom ne wu la gacce sene go yaay du fo wek jowan da fa yaakar feex lu ba fajar may gude du tax nga war mbam domi gor nga mbok yi fi tew goor ak digeen mak ak ndaw ñu ngi leen di nuyu kenn bu ci nek sa tour ak sa sante ñu ngi leen di ziar di leen bal ak te di leen bal ak ñaan ci yalla bur bi mbolé ñu bal ñu ngi jël nuyo bi tek ci loxo monsieur le chef de village pour ñu joxal ñu ko ñepp ñi fi tok di doli ci nuyo bi tamit teng di ko beral nuyo monsieur le maire monsieur Ndiaye Diop ak toute la délégation bi ngay xamanteni ño joggé ci commune bu Gandong mu jité len ñu and ñu fekk suñu fi ci biir délégation bi def naani légg nañ ko sank conseillère municipale yépp ñoo ngi fi waye madame Bintou Diop aussi de Lebar Boy mi ngi fi ak ñi mu andal ñëpp ñu ngi leen di massu ci ciono bi ak tangay bi ak xata yu bëss bi ngay xamanteni tay 8 mars jigen ñep ñong ki célébrer partout au Sénégal kon kenn ku fi ñew fi rek xam na ni bayyi nga ay ité yu bare waye jox ciir bëss bi ngay xamanteni ñu ngi organiser ci école élémentaire bu ngay ngay ñi ko organiser nak di amical des enseignantes yi nek escofi du district de Gandong ñu ngi leen di beral nuyo aussi ñom itam ndax xeyna ci bis bi ñun ñoko war organiser sax ñun yaay xalé yi wo leen ci sante leen ci ñukkal leen ci gëreem leen ci ndax ku nekk xam nañ métier jàngalé kat ni mu metti xalé bu ngay xamanté ni bopam dara nekku ci nga fas ci yéene def dara yaakar naa ne ko kemul la fay yalla rek mo lay fay ndax métier jàngalé kat damay wax ni mo métier paquet dafa di métier yu ngay xamanté ni paak ñaari ngeemign la man nga si am yalla man si am adina ndax dañ ne kep kula jangal ben araf rek ñu ne dootu sa nawle sa sang la kon yeen gatché nga la ma yeen
gudde ak becc ak suba ak ngor yene gi nek ci njabot gi di ci def la ngay xamantene ya ya xeyna meun ñu ko ca def baye meun ñu ko ñu ko def yeen ñi nga xamantene nak yeena jog di ka ci def ñu ngi leen di massu joona di leen gëreem di leen sante bësu 8 mars nak jigen ñepp dañ koy célébrer célébration bi nak nekul fete ka taccu comme niñ ko baax woon di def dañu wax ni buñu démé ci 8 mars nañ def évaluation xol jigen dembu famu nekkon ak jigen tay fimu tollu tay yen jiego lañ ci def ak lan moñu ci xaar kon jigen ñi daw nañ ci ay sas yu béré béré waye mu dess tamit lu béré béré ndax dembu défé naani ku gis président de la république au grand théâtre ak bép couche femme yi nga xamanté organisation de femme yi nga xamanté ñu Sénégal yépp ñu téewon fa ku demul at amna ku la démal té dégg ngeen limu wax ak résolution yi nga xamanténi jigéen di jébal nañ ko ak nisseur gi mo xamanténi ñu ngi déglu tay tay ji ba xam mom yan application la ci jël ndax jigéen ni yag nañu xex lu bëri yag tawat lu bëri waye tam ku nekk xam na ni suñu doolé néwna ba fa ñu bëgg ag yépp xeyna mënu ñu fa ag tay nak xeyna li ngey waral fi wa est-ce que fi dafa doon dañ ko xamé won ci ñi fexé ba di scolariser jigen ñi fexé ba jigen ñi di jang yaakar na ni processus bobu jigen ñi daw nañ ci lu bari ba tay waxatuñu scolarisation des filles mais defena ni maintien tay des filles pour ñi accéder dans les filières yi nga xamanteni mo gëna am solo ci réew mi ñu mëna nekk ci kaw di jël ay décision wala di fekk fañ koy jëlé lolou mo ñu taxon ñun en tant que fabrik ci suñu activité fexé ba xalé yi nga xamanteni ño tollu ci jang di jigen ñu dolel leen ci filière yi nga xamanteni walu science la ak walu mathématiques lolou ci lañu duggé won ci collège Bougando comme ni que Ricardo waxé sank ci processus bi activité yoyu dañ ko doon def ñun nak defuñu ko ñun kessé ñun nak mbotaay nga xamanteni ño andor ñoko daan def té ño ngi ci continuer ba légui bëgg jigen ñi gëna jang pour ñu accéder à des instances de décision ndax su fekente ni tok lañu wara jang janguñu wala comme ni ko théâtre bi waxé su fekke dañu wara sey deug la sey mom jigen daf ko war def té nak koku mom duñ ci mësa xalaat lenen kon fexé ba xalé tam mëna continuer sen jang aussi dafa am solo lol ndax lolou moñu may tay ji fu goor mëna tok ñu mën fa tok ndax buñu xexé ba am parité parité bobu deug la am nañ ko mais nañu jexé nañu jëm am compétence aussi ndax ñun la parité ngi ben goor ben jigen ban jigen lay doon aussi ndax ko nit ñun jigen suñu bëgge ag fi goor ñi di ag nañu nangu ñun tamit di jang ni goor ñi di jangé pour ñu mëna ag fi goor ñi di ag mais mënu ñu ni dañuy parité ba paré yenn yu nga xamanteni dañ koy nasaxal suñu bop ñaarël ba fuñu dem dañu ko fa wax ñun jigen ni ku nekk xam na ni tay ji jigen ñap ngi liggé kenn togul kenn ku ci nekk nak ya nga sa astuce loy japp mais pour ñu autonome aussi lolu ñuy liggé aussi man nañ ko yaxanal ba ngay xamanteni mën nañ ci jappalé suñu dom ñuy def ay formation yu nga xamanteni daan ci mëna am dem ëlëk waye ku ci nekk gis na ni ñun jigen ñi dañuy liggé tabarakallah waye bëss na bëss day ñew ñu yaq ko aussi ba ngay xamanteni dootul feñ ci ñun té bus bi nekk ñu ci waxtaan lolu ñu gën ci bayyi xel suñu dajé ci 8 mars ak 15 de la femme ak lepp ñukay fatali konté nañuy liggé nañuy épargner waye tamit nañ ko investir ci njabot gi ba ëlëg ci biir njabot gogu suñu soodé ñu mën ñoo aw kon lolu moy li nga xamanteni waroon nañ ko fi wax gëreem nak ñi nga xamanteni ñoma choisir en tant que marraine ci sama jëm ju xébu ji xeyna ñom wax dëgg yaal dayo giñ ma jox man aguma fa waye buñ ma choisiré parmi de milliers dollars de milliers plusieurs milliers de femmes ñi choisir ma pour ma nek sen marraine aussi dama kay rafetlu and ci ak ñom ndax ñom ñi fi tok ñep dañu and ak ñom ci yeneen activité kon buñ ñu tanné jox ñu marraine bi aussi dañuy ñew and ci ak ñom ndax suñu ko jox woon ni dañ ci bok ndax ku nek xamna ni jigen ci sen bëss ñun ñep ñoo ci bok té suñu mané ñew fi tamit and ak délégation bu am solo bi dañu leen ci gëreem di leen sante ndax ma jëki gëreem li ci wa bexar da xeyna suñu ma xamé ba aksi fi ñom ñoma dolel muy goor muy jigen ndax damay wax depuis bima juddo ba légui yalla daf ma natu ci association yi ma ci nek ba heure bi ñom bi wax ndek yalla wéccé wuñ ma ak lenn
luma sumbu ñu sumbu ci biñ mané journée bi ñom ñepp kenn ku ci nek dagaluma ci kenn yéré fayaluma ci kenn deureum ño daga seen déguisement bop and ak man fas ma yéné gungé xeyna ñu bari sax am nañ empêchement ndax dëj bi fi jaar demb waye ñom ñepp wax deug yaal biñu indé liste sax dama yému né len yi dé téguma len ko suma xamone li la sax duma len ko wax ndax ku ne xamna ni jamono neexul mais ñom ñepp wax deug yaal dañu sacrifice sen bop sacrifice sen temps jël sen alal jënd sen hôtesse ñew fas yéné gungé duma mëna paré wax jinté duma gërëm le conseil municipal de Gandon en commençant par le maire monsieur Alpha Mamadou Diop xeyna dafa di génn réew mi mais limu waron def ci bëss bi yëp def nako bolé ma ak monsieur Ndiaye Diop mi ngay xamanteni ma sha Allah ku nekk waxna mbiram pi kèn dotu ko laacc ci réew mi ndax Ndiaye Diop lumu sante social koku yag naka def té avant muy nekk maire avant muy nekk conseil municipal dañu dégg ci mom loolu yëp té xamuñu ko woon tay ji bu ñëwé da fay firndel loolu rek madame le maire merci yakarna ni kula gis deg la xam itam fi nga jaar suñ ko falé daf la war utiliser ma sha Allah sa ndariñ barena yalna yalla yok sa fan ndax li gën am solo moy mouvement associatif mouvement associatif ku am xol rek mo ci man nek ku man dimbalé rek mo ci man nek parce que pay gi financièrement dafa néw ndegam sax am téwul yaangi ci kon bo woté fokk ñu ñëw and aussi ak délégation bu mag bi nga xamanteni Mamadou Ndaw jité nako mo ngi ni ak Mamadou Ley Assane comme niñ ko limé ñëpp commune Gandon kèn dessul conseiller yaangi ni ci sama ginaaw ñom ñëpp képp ku nga xamne nga téw nga té loolu yépp défé na and bu rafet ak andu nawlé moko tax li am ndax mënon na leen invité ñu baña ñëw ci bëss bi mais jëmmal nañ ma taral nañ ma le directeur technique comme niñ ko waxé Amadou Boy sama jam ñom ñëpp wax dëgg Yalla ki nga xamanteni ki buma nekkolé sama bureau mo fa nekk monsieur Mamadou Ley ñom ñëpp and ak man ci jam ak ci sutur ak ci salam and ak man ci bëss bi fas ma ci yéne gungé kon ñu ngi ñaan ñi nga xamanteni organiser nañ bëss bi ba permettre ma am relation ak ñom ma ngi leen di gëreum di leen sante mënuma égalé sama cadeau té gëreumuma sama goor gu baax nga xamanteni li ñi naan devant chaque femme il y a un nom waye à côté d'un nom may tam damay wax ni tay doolé jeen ndox té moma jitu fi moma jitu bima né ci jëm mi ngi fi xawma won sax accident té fuma nek ak luma nekké mi ngi sama kanam mi ngi sama gannaaw dima fital luma ñëmé wul rek man ma xatimal la deug yalla ma ngi gëreum diko sant diko ñaanal yalla sutura ak teranga wax deug yalla luma né ma nga ci moma jitu ci lepp ma ngi leen di gëreum di leen sant di ñaan 8 mars bi mu waña nek 8 mars bi nga xamé dañ fi waxtaan fé ci café dem nañu ko évaluer yeen ngeen xol élève yi fi nek ñaata jigen la bu déwané jigen ñoo ngeen poursuivre leen ci collège yi ci lycée yi ba ci université bi ndax damay wax ñun tay chance bi xalé am ñun suñu ko amone wésu ko nañu fi ndax da ngay def école maternelle ci sa dëkk jang primaire ci sa dëkk nek collège ci sa dëkk université ba ngi ni nga mëna tok ci sa kër ya di wacc ci bus bene ñun buñ ko amone tay ji duñ wax li ko lool yépp ñu gëna continuer poursuivre que pour xalé am jëri ëlëk ndax xalé ñoo ñuy noppal lool la amone ci limay wax